askan wi dañoo xam ni ñuy xeexee ak fi ñuy xeexee ak fa ñu war a xeexee jamono ji ñi ngi xeex boo xamante ne nii bal tàkkul sagar feeñu te métit bi muy def ci ñu jàmmaar lool moo ëpp métit bi amoon ci événement yi passe. bu leen yàkkamti jamono jële def naa benn live ne leen xeex kenn du ko xeex te ñoragul. On sort le bouquin Sun Tzu. Alors qu'est-ce qu'il nous dit Sun Tzu? Celui qui sait quand il faut combattre et quand il ne faut pas sera victorieux. En fait, qu'est-ce qu'il nous dit Sun Tzu? Il nous dit que très souvent, il faut pas puncher direct. Il faut plutôt retenir son agressivité pour attendre un meilleur moment où le punch fera encore plus de mal que si on avait punché direct. déglu leen ma bu baax de dama leen di wax waxu xel fi mu ne nii dañoo nekk ci phase guerre tactique stratégie boo ko dul def doo egg fi nga bëgg a jëm. il y a 2 ans laa leen njëkk a génneel théorie la stratégie du chaos mooy nu muy def ba réew mi jaxasoo rek xeex am fu ne guerre civile sax am si mu profité ci ñun waruñu koo topp ci loolu. waa ji xam na ni jeexal na tak biir njabootam sax tas na mil lu dul ñi muy fay xaalis ñuy wër ci télé ak rajo yi di saaga amul kenn kuy nit ku baax koo xam ne tey mu ngi ci biir njabootam. Sénégalais yi dund nañ ko wan nañ ko gannaaw ndax ku jógee 65% tey nga nekk 45% xaw ma 46% jeexal nga takk ci réew fukki at yaa ngi tëjaate yaa ngi dóoraate yaa ngi reyaate yaa ngi gaañate yaa ngi sosal nit ñi fukki at ci loolu Sénégalais yëpp teg ci seen bët kilifaak Sénégalais ordinaire xanaa kay ñeme koo wax wala bañ koo ñeme wax nitu fitna ci réew mi kenn la te ñëpp xam nañ ko benn nitu fitna moo fi nekk.